Kaymoor TV moo leen di may seen émission Suukaru Koor ànd si ak Serigne Modou Cissé. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ala alihi wa ashaabihi ajmahiin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq di leen ko baal di ñaan yàlla boole ñu baal di jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu del siwaat ak yéen rek ci waxtaanu koor ci suñu 5e numéro di waxtaan woo xam ne dañ ko def rek ngir sunu borom subhanahu wa taala li mu wax ci alquran ne fa sakkir fa inna sikra tanfa'ul mu'minin. fàttali leen ndax fàttali kat dina jëriñ ki nga xam ne gëm na yàlla. mu mel ni ñu ngi ci ngëneelu koor. sunu borom subhanahu wa taala wax ci alquran ne faman shahida minkum sahra falyasumhu. suratul baqara képp koo xam ne gis na weer wala ñu gisal ko na woor. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna allaha tabaraka wa taala qad farada siyaamu ramadan alaykum wa sanatu lakum qiyamahu faman saamahu wa qaamahu imanan wa ihtisaban xaraja min sunubihi kay yawmi waladtu ummuhu rawahu ahmad. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sunu borom subhanahu wa taala moo faratal ci ñun ñu woor weeru koor waaye mu sunal ci ñun itam ñu taxawee naafila ci koor. yonent bi ne képp koo xam ne weer wi ñëw na nga woor ko waaye nga dundal ko ci guddi gi ay nawaafila muy ay rakka def ko ngir tabaraka wa taala gëm nga ko gëm. Vous écoutez ak i Kaymoor topp TV. santaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi nee na da nga sippeeku ci bakkaar comme bis bi nga xam ne ci nga juddu ci sa yaay ni nga sete woon ci bakkaar. képp koo xam ne taxawee nga weeru koor ci ay nawafila da nga set ci bakkaar comme ku juddu bees. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen hadis ne man qaama ramadan imanan wa ihtisaban xufira lahu ma taqaddama min shanbi wa ma taaxar. képp koo xam ne taxawee nga weeru koor comme ni ko sunu borom subhanahu wa taala santaane nga taxawu ko ci naafila yàlla dina la jéggal say bakkaar yi nga xam ne moo njëkk jéggal la bakkaar yi nga xam ne ñoo mujj. kon mbokki jullit yi ana lan moo nu war gannaaw bu yàlla farataale ci ñun koor
moo ñu taxaw temm ci jéema matal farata yi waaye taxaw temm ngir jéem a def sunu yëpp ci bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci koor nee na inna allaha azza wa jalla fi kulli laylatin min ramadan sitta mi'ata alfin hatiq min annar fa iza kana akhiru layla antaqallahu bi haddadi man mada yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom subhanahu wa taala nee na képp koo xam ne dogal na ci weeru koor bépp guddi dana goreel ci ay nit ñoo xam ne seen yaram safara moo ci yoon juróom benn fukki junne guddi gu ne diirab fanweeri fan yi bu nu demee ba ca darñeelu suur ba juróom benn fukki junni yooyu dina ko multiplier par 30 goreel ko ci safara yóbbu leen aljanna kon mbokki julliti weer a ngoog woo xam ne yonent bi moo noon awwaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun mina naar njëlbéenu koor gi yërmande yàlla la waaye weer woo xam ne am na ci bis yoo xam ne dañuy wax ne yàlla dafay xool jaamam yi bëti yërmande bis yooyu jaam bu ne war na ci bàyyi xel ci sellal jaam bu ne war na ci bàyyi xel ci góorgóorlu mu amaat ci bis yoo xam ne yàlla dafay jéggal jaamam yi bépp njuumte goo xam ne daf na leen muy bàkkaar buñ def kon bis yooyu jar na bàyyi xel ci ñi jaam ñi bëree bàkkaar ngeen ñu pare fitu ci weer wi bañ leen a bàyyee benn bàkkaar waaye mu am ci bis yoo xam ne itam bis la yoo xam ne dafa doon yeey ci jaam bi pour mu dem safara sunu borom subhanahu wa taala goreel ko ci safara soosa jox ko mbigam aljanna kon weer wi lépp ngëneel la muy fukki yu njëkk yeeg fukki yu digg beeg yu mujj yi kon ñu ngi sàkku ci mbokk yépp ñu sellal weer wi góor lu ci def lu baax comme ni ko sunu borom bi subhanahu wa taala santaane mbokk yi lii la ñu indi woon tey ci waxtaanu koor ñu ngi balu ak doomi soxna yépp borom xam-xam yépp te di leen bal ak di ñaaxaatit mbooleem koo xam ne yaa ngi déglu waxtaan wii wala yu ko niru ñoom ñëpp nañ dawali seen bi ñu abonné ci ndax kat njëriñ la pour askan wi njëriñ la pour jullit ñi waaye njëriñ la yéen ñi nga xam ne yéen a dëkkee commune Kaymoor dellu santaat yàlla rek santit Sëriñ Malick Diagne Malick Mbow ñaan yàlla def ko mag ta barkel ko ak mbooleem ñoo xam ne mu ngi ànd ak ñoom ci liggéey bii yàlla barkel seen liggéey jox leen ci loo ko seen njort ngeen baal ñu àq baal nañ leen àq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu